vidéo yi tey bés kolos bi mooy waral bépp vidéo bu ñu fa dugal nga mën cee jot boo noppee nag bul fàttee partager tey aimer ndax yaakaar naa ni lu baax kat boo ko dégloo ba mu jariñ la war nga koo yéene sa mbokkum jullit kon mbokk yi mi ngi noonu na yaatu ngir ñëpp mën cee jot ñuy abonné tey aimer tey partager vidéo yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu jërë ngeen jëf. saxaaba yi ñëw fi Aboubacar Siddiq wala boog Seydina Aboubacar Siddiq Seydina Omar Seydina Ousmane Seydina Ali kenn ku ci nekk liggéey ci liggéey bu rëy rëy ba ñu mën a sàmm sunnatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ñoom biñ fi jógee it ñi leen fi wuutu doonoon ay boroomi xam-xam bay ci seen waar def ci yitte yu rëy rëy ba loolu moo ñu may li ñu am ci ay téere xadis yoo xam ne téere yu wér la ñu yaxal ca la bàyyi ko ca rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam jamonoy dem ba aw nit ñëw bokk ci ñi ñu tuddee mustashriquuna mooy ñi nga xam ne seenu xëy na seenu cosaan duñu ay jullit waaye dañuy ñëw ci biir jullit ñi ànd ak ñoom di jàng lislaam léeg-léegi ba gën koo peeg sax jullit ñi waaye seen yéene mooy man koo xam ba buñ bëggee dal ci kaw lislaam bëgg koo critiquer xam fa ñuy tàmbalee xam fa ñuy yem xam fa ñuy jaarit ba wàññi pas-pasu jullit ñi loolu dem na di dem ba ay jullit ñoom it taban ni seeni xalaat maanaam xalaat yooyu ñu am gis-gis yooyu ñu am ci diine ak ci lu koy màbbu ñoom it ñu dem mujj koo am nga xam ne ñoom àgg nañ ci jamono di wax ne nas diini bi maanaam texte bii ñu am muy alquran wala muy jàngale diine bu mu mën a doon war nañoo mën a am nag kàttanu mën koo jàngataat ci geneen xeetu anam nga xam dañ koy teg suñu kanam nas bi texte bi ñu tekkee suñu kanam jiima xam li mu ëmb ci ay maana waaye duñ sukkandiku yi la fi nekkoon ñu ci daan sukkandiku mooy di sukkandiku langue bi nga xam ne nii moo yanu texte bi ndax niñ ko xamee wax bu mu mën a doon boo ko bëggee dégg il faut nga dellu ca xeetu waxiinu ña wax ja wolof am na baat yu muy wax yoo xam ne boo ko bëggee xam dëgg-dëgg maanaa ba da ngay dellu ci xeetu na wolof di waxe mu léegi ndab lay doon joxe nii moo ëmb maanaa wax ja nga xam ne kon langue wala làkk bu mu mën a doon ab ndab la dafa yanu ay mbir la mu def nag loolee ku ko bëgg a dellu da nga koy dellu ku ko bëgg a dégg bëgg koo xam dëgg-dëgg man caa génne ay njëriñ da nga koy delloo ca cosaan la te mooy ndab la nga xam ne kon texte yi nga xam ne arabe lañ ko bind ku ko bëgg a dégg-dégg bëgg koo xam il faut delluwaat ci ndab la yanu texte bi te mooy al-lugha al-arabiyya langue arabe ni muy composé woon ni muy waxee la ca nekk ci ay sew-sew la ca nekk ci ay maanaa la ca nekk ci ay baat souvent ci ngay door a mën a nag mën caa génne atte boo xam ne dana valable nga xam ne kon aw nit feeñ nañ ci jamono di waxaat léegi nas bi ñu texte bi nga xam ne moom la ñu daan jàngal di ñu wax ni yàllaa ko wax léegi dañ ko war a tegaat ci suñu kanam xoolaat moom nas bi texte bii ñu jàngat ko te buñ koy jàngat duñ sukkandiku ci kenn waaye suñu xelum bopp ndax kat yàlla day wax ne li ulil albaab li ulil absaar afala taaqiluun afala tatafakkaruun nga xam ne kon ñi war a jàngat mooy ñi war a xam ñi am xel yàlla kon ñi am xel lay waxanteel kon sooy jàngat ay waxam soxlawul ngay sukkandiku ci keneen war ngaa mën a sukkandiku ci sa xelum bopp loolu la ñu bëgg a gëmloo loolu suñ ko gëmee li muy waral mooy léegi yow boo fekkee da ngaa bëgg a dégg benn aaya da ngay dem xool traduction bi bu fekkee ci français ngay lire nga xool traduction bi waaye nag sarx aaya bi tafsir ko ak xam la ca nekk ci ay maana moo dellu ci benn borom xam-xam nga xam dootoo soxla téere tafsir yi dootoo soxla téere ahadis yi léegi ni ngay def mooy comme texte bi ngay teg sa kanam rek yow sa xelum bopp nga xool ba xam mën nga cee génne ay àtte ci noonu l'islam bindoowul noonu taarixul islam na muy doxe bindoowul noonu na muy doxe ca njëlbeen mooy ñeent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngaloon ñu dégg ay waxam rasulullah sallallahu alayhi wa sallam bàyyi leen fi ñu doon ay saxaaba ñoom ñu jàngal seen wusët ñu doon ay taabi'un ñoom ñu jige fi bàyyi fi taabi'un kenn ku ci nekk lañ la jàngaloon loolu ab silsila la ab wéeruwaay la sanad la bu wér boo xam ne moo agsi ci ñun nga xam ne kon suñ ko bëggee màbbu day mel ne dañoo màbbu suñu cosaanul diine lépp dañoo bëgg màbbu l'islam li waral nag tomb bi ñu ciy insister dafa bari bokk na ci lii ñuy wax ay jamono lu boroom xam-xam yi daan bind la nga xam ne ci ay article la daan yem ci ay téere la daan yem waaye jamono dem na ba indi yematul ci ay lu ñuy bind
nga xam ne ni ñi mën a liir doo nga koy xam waaye léegi lu ñuy wax la boole ko ay léeg-léeg mu ànd ak vidéo yoo xam ne dañ lay jiima woon ay mbir nga di ko gis indi la ay masala ni la yàlla nee na nga xam ne lii lu wér la yàllaa ko wax ñu indi la traduction bi ni la lii lay firi sam xel jàpp ne lii lay firi donte traduction sax lu xaw a doy waar la ndax tey yow boo demoon ci Google rek nga teg fa benn texte bëgg mu traduire la ko en général nam la koy joxe boo ci sukkandikoo di nga yàgg a juum ndax ni muy traduire léeg-léegi day traduire araf par araf te ab wax kenn du ko traduire noonu wax boo ko yëkkatee ca ndab la ko yenu muy làng ba ko yenu rek wax ji day wuute nga xam ni kon ñëpp xam nañ ni lépp loo soxla ci ay xeeti document mënoo dem ci traduction Google traduction rek nga tàppe ko fa mu firil la ko nga daal di dem wax noonu nga xamee noonu la mënta nekk alquran ak sunna ak diine mënee su la jël firima ci internet mënee su la jël firima it ci jumtukaayu xarale yii nga xam ne moom moo la koy firil nga daal di wax ne laaya ji lii lay firi daal di jug di wax bëgg cee yeen ayaat déedéet alquran ak sunna ak yu ko nuru la muy firi ak la ci aju ci ay atte loola moom toog ci kanamu borom xam-xam yi moo ci gën kon wax naa ne dañoo toll ci jamono joo xam ne lii ñuy wax di ko teg ci kaw sunna ay jamono luñ daan bind la mu yam ca lépp lu ñuy bind moom ma ngi ca turwaar ya man ca maktaba ya ña mën a liir ñoo koy yittewoo waaye dañoo dem ba jamono xam nekkatul li ñuy bind yam ci waaye dañ koy wax waxin woo xam ne nii day yomba àgg loo am rek man caa àgg waxtu wu ne it nga man caa àgg nga xam ne ñëpp jàppale nañ àgg ca ñëpp it di liir ñëpp di xool di gis su ko defee nag bu ñu demee ba toll ci jamono joo xam ne ñëpp a ngi déglu ñëpp di wax ñëpp di liir ñëpp di seetaan kooka dana yell bu baax a baax ñu won doomu aadama yi ni lii ñu leen di wax lii ñu leen di won yoon wii ñu leen di xàllal bokkut ak yoon wu lislaam ba tey bokk na ci li war a li tax ñu gën a insister ci tomb bi maanaam attaque yu bari yi nga xam ne dañ koy teg ci kaw sunna ngir jéem a wàññi xiimaam mooy wàccuwaayam ak dayo bi nga xam ne moom la ka jullit ñi jox ba tey bokk na ci xeeti lënt yi nga xam dañ koy jéem a sulli ci kanamu sunna ak ay sikk sàkk yoo xam ne dañ la koy jox yow mu muur sam xel ba duutoo mën a nangu sunna nga ne alquran lay jàpp te bu ñu weesoog yow ci étape boobu fa ñuy jëmanteeg yow mooy alquran moomu sax wéram daa mat a xoolaat ndax fa ñu sukkandiku woon ba wax ni alquran wér na foofee lañ sukkandiku woon ba wax ne sunna wér na kon buñ la màbbalee ni sunna wérut bu yàggee alquran wérut moo cay topp su ko defee xeeti lënt yi junjoon nañ ci yu bare bari waaye danañ ci ñëwaat ñiy wax lënt yi nag mbir la moo xam ne mbiru àdduna la du mbirum réew mi du mbiru continent bi waaye àdduna sépp soo ko demee xeeti lënt yooyu ma nga fay commencé tasaaroo ñooñu ñëpp nag am na loo xam ne dañ koo bokkale ci seen xeetu waxin yooyu xëy na ñun ci la ñuy gën a xuus bokk na ci la ñu bokkale nga xam ne seenu xalaat yooyu seenu gis-gis yooyu looloo ko lal mooy li ñuy wax ni diine ji suñ boroom da ko wàccee ngir nit lay waxanteel kon nit su bëggee xam li yàlla lay wax day sukkandikoo ci xelum boppam te du sukkandiku ci xelu keneen du déglu keneen di ko wax ñaareel bi ñu ni la texte yi nekk sa kanam fukki siècle ak juróom wala lu ko jege mi ngi fi ñu koy jokkalante di la ko wax léegi nag yow il faut da nga ko war a jàngataat moom texte bi xoolaat ba xam dëppoo na ak sa jamono xoolaat ba xam contexte bi ngay dund yow dëppoo na ak moom ndax kat amul werante ni ñenn ñu ci nekk nag lañ war a jëfandikoo mooy la dëppook seen jamono ñu wax la loolu ne kon alquran bii sax waras na koo jàngataat ci geneen xeetu anami jàngin su boobaa la ngay sukkandiku ngir mën a jàng aaya bi ay orientation la yoo xam ne nii du alquran moo la koy jox du rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo la koy jox du borom xam-xam yi moo la koy jox waaye ay mbir la yoo xam ne ñoom ñii di wax ñoo ko tëral daani bi ci jiitu mooy da ngay raflewu ci beneen xalaat génnil sam xel bu ci leneen nekk na ci texte bi rek nekk te it génnee ko ci contexte bi mu doon waxee ñuy tuddee siyaaq bul ko wutal siyaaq yow jëlal aaya bi nii képp nga teg ko ci sa kanam génne ci ayaat ñu ni la texte bi sellal giñ ko sellal ak màggal gi ngay màggal mbind mi
lay waral nang ca war a jariñoowee day daal di des ndax màggal gi mooy waral yow ruuxaaniye bi ak fonk gi yëkkati ko dañ lay wax ne day muur sam xel yow ba ni nga war a jariñoo say xalaat ngir mën a dégg texte bi da lay jafe ñu la kon leen na fi des mooy am xel te yàlla jox na la ko nit ki ñaar yi ñoo ko composé muy yaram wi xel wi ak ruux ga nekk ci biir kon lay dundal nit ki mooy maanaam yaram wi dund waaye lay téye yaram wi nag mooy xel moomee nga xam ni nag moo koy xalaatal li muy utee wërsëg xel moomee it moo ko war a xalaatal li mu war a jëfandikoo diineem te mooy kon alquran ñii ñu ko jox am xelam la ca war a jariñoo waru coo jariñoo xelum keneen su boobaa ñu laaj koy tegal nag ay lënt yu bare ci kanamam daal ni ko lënt yaa ngi nii sam xel a ngi nii xoolal ba xam lii ñu lay wax xeluwul wala xelu na kon ba tey maa ngi ci di insister ci xeeti lënt yi nga xam ne nii am na wu nit ñu koy jéem a jeqi ci kanam sunnatu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ngir man koo éliminer mu bokk ci delluwaay bi ab jullit war a dellu su boobaa ñu daal koy wax ne yow alquran képp nga war a jàpp ndax mooy li yàlla wàccee diine yàlla yi ci alquran képp la nekk nekkul ci leneen lënt yooyu la ca gën a fés danañ ko wax ni sunna mii ngay ŋawtee di ko jàpp ak di ko askanale rasulullahi sallallahu alayhi wasallam baa xam nga ni lu ñu yéex a bind la ñu ni ko binduñ ko ci jamonoy rasulullahi sallallahu alayhi wasallam xëy na sax ci jamonoy Aboubacar binduñ ko ci seeni wax xëy na ci jamonoy Omar sax binduñ ko biñ demee ci jamonoy Seydina Ousmane borom xam-xam yu bari di faatu ngir xarab Yamaama ay xew-xew tamit am ci lislaam mu digle ngir ñu bind sunna ci seeni wax daan ni la xanaa xamoo am na saxaaba yu naroon a bind xadiisu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam muy sunna yéen bi saa wax ni bu leen ko bind kon loolu lay tekki ni am na ab jamono bu yaatu ci taarixul islam boo xam ne kenn bindut sunna te lépp loo xam ne kenn bind ko saxut ñu ni la moo ne ci jamono jooju day rasulillahi sallallahu alayhi wasallam moom digle woon ne nañu bind alquran ñu daan ko bind di ko wat mu daan tere ñuy bind sunna waaw kon est-ce que dana xelu buñ demee ba ci ñetteelu siècle bi nga xam ni ci la gën a fese bind gi ñu bind sunna bind gi bi ñu bind téere yi ci lañ gën a tasaaroo dana xelu lu dox lu jege ñetti téeméeri at binduñ ko woon mbindin mu yaatu tey ñëw ñu koy tëkkale ak loo xam ne nii ba mu wàccee lañ ko bind ngay leen loolu xeluwut ñu ni la kon loola day tekki ni lu jege ñetti téeméeri at wala boog ñett téeméeri at ak lu topp lu ko dox te kenn bindu ko lañ cay nettali lu ca bari wérut gannaaw wérul nag est-ce que loola yow da nga ko gam-gamele ak lee nga xam ne wóor na la ni ca sa borom subhanahu wa taala la bàyyi ko muy alquranul karim wax la joo xam ne nii nag doomu aadama mën na koo teg wax ju wér waaye wérut du wax ju dëgër li tax dëgërut sunna daan nañ ko bind ci jamonoy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam benn ñaareel bi wér na ni sallallahu alayhi wa sallam am na jamono am nay xew-xew nam mën nañoo bind sunna muy buñ ko bind ndax da doon bañ fañ koy bind jaxasoog fa ñuy bind alquranul karim waaye bañ demee ba mën a am jumtukaay yuñ ko bindee ak fuñ ko mën a bind te du jaxasoog alquranul karim loolu koy da ko wéyal moom sallallahu alayhi wa sallam am na aw nit wu ñëw tuub ci kanamam jóge ay dëkk yu sore ba ñuy dellu mu ni nañ leen bindal ab téere dañ cay yaxal ay ahadis yu bare buñ delloo man koo jàngal seen wu ñoñ loolu sallallahu alayhi wa sallam def na ko kon bind nañ sunna ci jamonoy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam donte niñ ko doon bindee nag dañuy bind alquran fële bind sunna fële ñetteel bi ci jamonoy Aboubacar it bind nañ ko am na ay boroomi xam-xam yu ñu xam yoo xam ne loolu moo nekkoon seen yitte ci jamonoy Seydina Omar naka noonu ci jamonoy Seydina Ousmane ibnu Affan it naka noonu donte nga xam ne ci jamonoom la gën a yaatoo bi ñuy agsi ci ñetteelu siècle ci gàddaay bi nag ci la mindu ubbiku lépp jàppandi ci anamu xayat yi ñuy bindee foofa nag la ñu am musannafaat yi ñu am téere yi ñu am ci téeru xadis foofu la gën a yaatoo
nga xam ni kon li doon xikma ci jullit ñi biñ jógee rek maanaam taxaw ci alquranul karim ñu jéem koo bind ci benn téere gannaaw ba Seydina Ousmane ibn Affan ñëw téere yooyu ñu jéem koo muul ba mu tasaaroo ci xeetu yépp te loola maanaam yitte jooju ñu def xëy na defuñ ko woon ci sunna te telewul ni dañoo bàyyi woon sunna na le waaye dafa am luñ doon rawale ba mu rawee nag ñu dellu si ci sunna nga xam ni ñeenteel bi ci liy tontu loola xeet wi alquran wàcc te mooy arab yi la doon seen baax ci seen histoire mooy dañ koy wattu waaye nekkul lu ñuy bind naam danañ bind waaye nag mokkal moo gënoon a not ca ñoom moo tax ngay gis ci laata lislaam di ñëw sax kenn nit mën a toog ci sa kanam taril la ay xasaayid yu bare yoo xam ne ni seeni maam yi arab ñoo ko waxoon naka noonu it bi alquran ñëwee saxaaba yu bare lañ am ci alquran sax nekkul lu ñu bind waaye lu ñu mokkal ci seen dënn la sunna it bi mu ñëwee saxaaba yi ngay dégg ñu naan la ay jàngalekat sunna lañ woon ña ci ëpp wala boog sax ñëpp dañ daan toog di la taril ngay jël nga xam ne foofa yow sam xel mooy jël sam xel mooy enregistré waaye nekkul ni sax jumtukaayu bind yi la ñu amoon donte amoon na kon lëntum ni sunna dañ koo yéex a bind day tekk ni am na ay erreur yu ci dugg am na luñ ca boole te bokku ca am na lu ñuy askanal rasulullah sallallahu alayhi wasallam te wérut kon loolu lépp da nga ko war a bàyyi benn yoon dem ca la wóor ni ca borom bi subhanahu wa taala la bàyyi ko muy alquranul karim wax jooju moom dàqu na wax ji ñu wax ni rasulullah sallallahu alayhi wasallam daan tere ñuy bind sunnaam it wax ji dàqu na ndax am nañ ay ahadis yu wér yoo xam ne ni sallallahu alayhi wasallam digal na jullit ñi nañ bind sunna si am na ay ñëw am na aw nit wu ñëw tuub si moom war a dellu mu ni nañ leen bindal téere boo xam dañ cey tënk ay xadis buñ delloo mën koo jàngale ci seen wu ñoñ kon li Seydina Abubakar Siddiq def Seydina Omar ibnul Xattaab def ko Seydina Usmaan ibnu Affaan def ko ba ci Seydina Ali ba mu agsi ci yeneen borom xam-xam yi ci topp loola mooy sàmm alquranul karim mooy sàmm sunna ñii ñuy waxanteel nag laata ñuy agsi ci fii am na fuñ jaar ak ñun fiñ jaar ak ñun mooy dañoo njëkk a wax ni lii ngeen di tuddee fiq du sharia lii ngeen di tuddee fiq du waxu yàlla ay xalaati nit la téere boo fi mën a ubbi ci seeni wax doo maam ci misaal ubbi Laxdari ñu ni la doo fa gis qaala allahu doo fa gis qaala rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ay xalaati góor la te góor ñooñee ñoo yow a yam léegi nag lan moo tax nga war a jàpp xalaati góor bàyyi sa bopp xanaa lool ci xeeb sa bopp la bokk loolu dañ caa dem di ca dem ba wax ni fiq du sharia fiq ngirte la moo xam ne nii boroom xam-xam yee ko bind te xamuñ ni li may faral di wax fiq ni ko suñ mbokku njaayeen di wax mooy cere nag ci dugub la bàyyi ko cere mooy dugub ja bañ ko defaree ba mu des ñu mën koo jariñoo képp loolay fiq xam nga ki war a dem ci alquranul karim wala boog ki nga xam dafa war a bay defar tool bi góob fi mu war a bayee xaar nawet sotti ndox ma tooy ba noppi mu war a ji ndax bu deful loolu du baax mu ji jaar ak moom ay weer di ca jaar ba xëy meññent génn mu jaar ak meññent bu fa mu war a jaar ak moom bañ mu defar ko ba yóbbu ko ca kër ya ba mu jël dugub ja yóbbu ko ca gënn ga ak kuur ga defar ko bañ man koo defar man koo mooñ mu nekk cere ñu door koo mën a jariñoo loolu ñëpp amuñu kàttanu man koo def am na koo xam lim mën a def dugg ci boutique bi fekk cere ju ñuy jaay ju sotti mu yóbbu ci kër ga jariñoo am na ci koo xam ne sax loolu mënu ko moom cere juñ defar ba noppi ba laala ko la mën a jënd waaye am na koo xam ne yàlla dénk na ko kàttanu mën a jaar ak cere ci tàmbalikaay ba mu agsi fii mooy alquran ak sunna wala boog texte yi ñu am na ku yàlla may kàttanu mu mën a jël texte bi nii ci kanamam man caa génne àtte ya mu soxla am na ci koo xam ne loola mënu ko dañ ko koy defal nit ñu koy defale mooy téere fiq yi ñu yor
téere fiq yi meññent la moo xam ne nii aw nit wu yàlla dénk xam-xam ak i jumtukaay yu mat sëkk ñu dellu ci alquran ak sunna ak yeneen jumtukaayu texte yi ñu yeneen sukkandikukaay yi ñu am ba génnee ci meññent moo xam ne jox nañ ko julli ñi mu nekk zubda loolu mooy suñu laxdar yi mooy suñu muxtasaru xalil yi nga xam ni day nuru waxu nit la waaye ca biir waxu borom bi subhanahu wa taala la waxu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam la bi ñu àndeek ñun ci étape boobu ba màbbalal ñu sunna wax ni waxi góor yi la dem ba ñun ñu commencé nangu wax jooju léegi nañ dellu ci alquran ak sunna kon fiq wax nit ñi la nañ ko bàyyi léegi nañ dellu ci alquran ak sunna ñu ànd ak ñoom ci wax jooju alquran ak sunna fi nekk dem ba ci yàgg ñun ñu sunna moomu dafa bari ay lënt de sunna sax mënut a nekk delluwaay ndax kat borom subhanahu wa taala dafa wax ni wa anzalna ilayka zikra maam borom subhanahu wa taala dafa wax ni maa farratna fil kitaabi min shay alquran tibyaanan li kulli shay mooy leeral lépp kon doy na delluwaay ana kon looy soxla woo sunna masala mi alquran wax na ko te nii la ko waxe kon ngir mën a dégg masala mi ana loo ciy soxla woo sunna ñu wax la loola muy nuru dëgg nag tey dañ la ciy booleel firil la aaya bi ni la yàlla nee na léegi yàlla nee na loo ciy doy waxu keneen ak kum mën a doon te yow am ngam xel xam nga yàlla lii lay wax waaye yàlla moomu wax suñu borom subhanahu wa taala dafa wax rasulullah sallallahu alayhi wasallam ni ko loolee ma wax leeralal ma ko loolu ma wax laaya jooju firil ko jaam ñi bañ mën koo dégg lan la ko firee mooy sunnaam sallallahu alayhi wa sallam kon benn lënt ngoog ñu indi la beneen lënt ni la kon sunna waruta mën a nekk benn delluwaay ci delluwaay yi ab jullit di dellu kooku ñëwoon nañ ci tomb bële ñu ñëwaat ak yow ci beneen lënt ni la dafa bari ci ahadis yi yoo xam ne nii dafay dàquwanteeg am xel nu mënu koo nangu te yàlla du waxanteeg jaam bi lu am xelam attanut laa yukallifu llahu nafsan illa wusaha wa ma jaala alaykum fi diini min xaraj ad-diinu yusrun inna ma al usri yusra fa inna ma al usri diine daal mooy am xel lu dëppawut ak sam xel tegal na le ñu ni la sax dafa bari ci li ñuy tuddee sunna dafa wuuteeg alquran léegi nag lépp lu wuuteeg alquran est-ce que wares na koo mën a jàpp ñu ni la léeg-léegi ahadis yii ñuy askanale rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam day lamboo atte yoo xam ne wur féppuloo ko ci alquranul karim kon la gën a yella atte yooyu yëpp nga teg ko fële wa sallallahu ala sayyidina mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam abonné goo woon nga abonné tey aimé vidéo yi tey bés cloche bi mooy waral bépp vidéo bu ñu fa dugal nga mën cee jot boo noppee nag bul fàttee partager tey aimé ndax yaakaar naa ni lu baax kat boo ko dégloo ba mu jariñ la war nga koo yéene sa mbokkum jullit kon mbokk yi mi ngi noonu na yaatu ngir ñëpp mën cee jot ñuy abonné tey aimé tey partager vidéo yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu jërë ngeen jëf